asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziaraat leen ñaanal jàmm xam naa di ngeen ni baat bi dis na waaye fi mu ne la sax doyatul ndax waajal mbir mi rek mais li tax suma xol sedd démb mooy Sonko dafa jëlaat leen moom muy Fuuta bu ngeen fàttalikoo si ay jamono daanaa leen wax ni gars yi dañu fësal Casamance waaye Sonko si kër ndeyam si kër waajuram bu jigéen Fuuta la cosaanoo ndax suñu maam Moussa Sow ma nga jóge mairie daan nawet si daan noor si fii si xombol si kër Faran maam Yacine Dia daan ko dalal sama maam jóge woon kas-kas muy Mamadou Diallo maam Yacine Dia di ko dalal foofu la xamante ñaari mbokk yi sosoo maam Yacine Dia moomu moo leen dalal kër Faran ba ñu am kër xombul Mama Samba Diop may ko doomam bu jigéen mu am si Ulay Sow moomu moo jur kii di Fatou Ngom di yaay Ousmane Sonko booy xool daanaka sax rakku yaayam a ko yar muy mère Betty Ngom di suma xarit di koo xamante ni yaay soxna Diallo na sama maam ki jur sama yaay soxna Diallo yaay soxna Diallo la mère Betty ba léegi ni boo xam ne yaay soxna Diallo ko baax kon nga xam ni lii lu yàgg la kon bu Ousmane Sonko demee tey ba dem Fuuta am fa popularité bi dafa jëlaat lim moom sama xol dafa sedd ndax loolu parce que ba ma koy junj booba président sax ñëwagul kon yal na yàlla wéral yal na yàlla dëgëral mais ndox moom du wàcc yoonam kooku dafa naan dañ koy jàng si lu bëri ndox du wàcc yoonam fi mu nekk nag mbir yi moom bari ko si mbartal la rek puus mu dem waaye ceeli di set waat naa ne day léegi mbégtam incha allah rabbi le 17 ceeli di set yal nañ si yàlla yóbbu ak jàmm sama gars yi toj kaani peccal limon bu dara set jaajëf